Let me piece yourself back together now. What's your vision? ñu nekk di jéem a liggéey ci benn li ñuy wax cycle benn rythme la ñuy jël jéem ko dawal ak ñaari platine yi léegi bu ci nekk 8 temps lay jouer, c'est-à-dire 2 mesures. Si nous avons une mesure égale 4 temps, quand nous jouer platine bi la ñuy jouer 1 2 3 4 1 2 3 4 muy 8 temps. Nous def pareil ici 1 2 3 4 puis 8. Après nous wàññi fii nous jouer 4 fii nous jouer 4 après nous jouer 2 nous jouer 2 après dañ koy bàyyi mu wàcc ba 8 temps yi passé mais dañ koy décaler temps bu si nekk ñaari yoon lañ koy jouer fii benn ñaar ñett noonu la ñuy jéem a def loolu mooy exercice bi ñu war a def mais instant yi ñu ngi toll ci diggante ci digg bi ñu ngi jógee 8 ñoo 4 léegi desee nañu yeneen combinaison yi léegi ci nopp ak bët lii lay joxe
demal bii. demal de ay geste la du ay bit bi nii bit bi naa depuis démb ñu ngi jàng naka la ñuy tegee compter teg ci rythme bi suñ ko defee des fois da ngeen koy def mu jàll na waaw soo leen ko defee jàllul c'est parce que am na loo xam ne tëb ngeen ko wala kon ñu dem passe-passe 8 8 4 4 ngeen toppante ku si nekk bàyyi xel bu baax si li xew fii tu l'attrapes 4, ensuite tu lâches à 1. Là, tu l'as laissé partir tout seul. Tu as fait 4 comme ça, tu l'as laissé. C'est 4. 1. Reprends. Je laisse en même temps que je passe de l'autre côté. Là, tu devais faire comme tu as fait là, la position, ça n'a pas bougé. Tu devais faire 4, 1. Et voilà. Évite d'avoir la main ici. Quand c'est ici, tu fais ça. Okay. Tu n'es pas loin. Bien. Garde le rythme. Tu es pressé. Et puis regarde, tu viens jusque là. Tout à l'heure.
tu dois t'arrêter ici. Donc il faut prendre, avant midi, il faut le prendre. Tu ne le lâches plus et tu l'amènes comme ça. C'est ça les gestes à avoir. Il faut essayer de poser les gestes comme ça. So many pieces all back together now. What's your vision?